waa Ibrahima waa li nga may laajte mooy démb dañ ma ne naa xaar sama ambassadeur day ñëw fii tey mooy lundi ñu ñëw fekk ma fi ma toog noonu rek ñu ne ma sa billet baa ngi nii jëndal nañ la billet da ngay dem man leen damay xaar sama ambassade bi laay xaar ñu ne dañ ma yóbbu force ñu patam-patame ma yóbbu ma ba fi nit ñi toog noonu ñu diriwaat ma indiwaat ma dugal ma ci rukk feene 5 personnes ñu jàpp ma di ma dóor dañ maa jàpp dóor ma 5 personnes ñëpp toog di leen seetaan nit ñi nekk fi di jooyoo rek kenn mënu ci dara ñu jàppee ma dóor ma 5 personnes ñoo ma jàpp dóor démb ba pare ñu nangu sama téléphone bi ñu ma koy doog a jox taal ñëw na fi moom li mu wax rek li mu wax barki démb ak démb moom la waxaat tey mënu ci dara nee na mënu ci dara waaw fii réew jàmbur la moom mënu ci dara naa ñibbi man jànguma loolu la wax nee na man jànguma léegi naa ñibbi ma ne ko léegi yaa ngi seetaan ñu ngi téye sama téléphone loo ci man mu ne duñ ma ko jox naa bàyyi ba bu may dugg ci avion ñu jox ma sama téléphone bi man maa jóg léegi di jooy du yuuxu fii ñëpp di ma seetaan finalement sax ñi di dem France tubaab yi sax jig dugal na ci seen gémmiñ ñu ne lan moo tax ngeen téye téléphone am bi loolu daal laa nekk di dund depuis démb ba léegi